bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala manbaci alculumi wal asrar sayyidina muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. mbokki internet yi, mbokk yi suivre seen bi di MTTV, ñi ngi leen di nuyu di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, di ñaanit mbokk yi suivre te abonné guñu ñu abonné ci seen bi di MTTV te bës cloche notification bi, su ko defee ñu mën di jot bépp vidéo bu nga xam ni dugal nañ ko fi. chaîne la bu nga xam ni dinañu ci dugal ay njariñ yu mën a jariñ nit ki ci biir dundam, ak it enseignement yu nga xam ni dina ko mën a dimbale orienté ko ba mu xam fan lay jaar ba àddunaam jag waaye it ëllëgam jag. su ko defee bu dee seen émission bi nga xam ni moom lañuy seq ak yéen te muy wàllu asraar di wàllu mystique, ñu di ko tibbee ci biir alquranul karim ak njariñ yi nga xam ni moom la ëmb, waaye turu yàlla yi ak njariñ yi mu ëmb. di jéggalu mbokk yi ci gëj a dugal vidéo bi, xëy na dañu xawoon a xate tuuti, wante ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. tey nag ñu ñëw ànd ak yéen ci benn secret bu yomb waaye am solo lool ci wàllu ubbi nit ki ak it nit ku nga xam ni dafa am ay jafe-jafe, muy koo xam ni dafa am ay tolof-tolofi dund, waaye nit ko nga xam ni dañu ko njabar ba jàpp ko, muy li ñuy tuddee liggéey. loolu jeexital ci moom ci yaramam wala mu jeexital ci wàllu am-amam. lii nag di secret bu nga xam ni fépp fu mu fekk ay jafe-jafe ci nit, moom dafa koy dindi ci lu gaaw. wante it bu fekkee ni nit ki daf ko jëfandikoo, daf koy ubbil mbooleem bunti wërsëg yi, di ko xëccal mbooleem am-am yi. faida la li jalbi jamii abwaabil arzaqi wa jalbil amwaal waaye wa abtaali sixri. noonu it lay dindee lépp lu mu fekk ci yaramu nit ki, moo xam muy liggéey bu bon bu ñu ko def, wala muy li ñuy tuddee ngelawu seytaane, wala muy cat te mooy làmmiñ ak bët. incha allahu daf koy dindi ba mu set. loolu nag mooy tur bi ngeen di jàkkaar lool ci écran bi, muy lasa nasin lasa sabakuusin. lasa nasin lasa sabakuusin, wala nga ni las nasin las sabakuusin. bu ko defee muy tur boo xam ni
boo koy xool mi ngi jàpp ñetti ismul jalal mooy ahamun saxakun xalaun yas nga xam ni soo ko àddadee limam mooy 644 yooyu boo ko multiplier par 3 daa di ci yokk nag adadu la ilaha illa allah muy 166 moo lay jox limu tur bi ma wax ni muy 2098 su ko defee kon tur bi mooy ñetti ismul jalal yu ñu yokk la ilaha illa allah soo demee ci suratul waqi'a it danga ca fekk aaya bu ñuy wax wa innahu la qasamun law ta'lamun azim aaya boobu boo ko jëlee nga yokk ci wahabu 14 moo lay jox tur bi kon muy tur bu am solo di dox ci wàllu yu bari noo koy jëfandikoo nag danga koy bind 1111 fois waaw danga koy bind 111 téeméer ak fukk ak benn moom ngay bind di ko répété ba muy téeméer ak fukk ak benn soo paree nga xooj ko boole ko téeméeri xobu sidéem ak fukk ak benn 111 xobu sidéem nga sangoo ko juróom ñaari cangaay incha allahu rabbi di nga am ubbeeku bu fekkee sa yaram liggéey bu bon dina ko dindi su fekkee da nga tëju woon dina la ubbi bu fekkee ni li ñu wax cat daf la jàppoon incha allahu dana dañ kon fa tabarakallah secret boobu lañ leen doon baaxee ci seen vidéo bi di ñaan mbokk yi ñu yokk abonné di j'aime vidéo yi wante it di ko partager ndax mu gën a yaatu ñi ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo